Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. ñoo ngi leen di nuyu di leen wax soyez les bienvenus dans votre nouveau numéro de votre reportage nee nañ leen dina leen toppal bépp actualité bi ngeen xamante ni moo leen soxal à travers Setsima TV parce que quoi qu'on puisse dire j'ai à le dire nee naa leen nag lépp loo leen bëgg tey nag dañoo ñëw fii nii laajte sénégalais yi naka la ñuy dundee jafe-jafe amum oto bi balaa heure ndogu di leen fekk si yoon bi ak li nga xamante ni mooy di Humour mooy lenn dama leen di laajte liir bu judd si avion ban nationalité lay am papa topp ma ñu dem ma dem laajte sénégalais lan mooy seen avis si loolu. waaw loolu c'est que en fait nit ñi bu fekkente dañoo nekk si pays ba nga xam te ni transport bi dañoo wul noonu yow mi nga xam te ni yaay doomu aadama bi yaa mën a organiser sa timing c'est-à-dire bu heure yi nga xëy ak heure yi nga wàcc vu que ni si moment koor lay nekk bu xëy jotee nga xëy nga sóoraale ne carrément ne 19h30 maximum dog day jot kon nga def lu tuub bu mu la fekk si àll bi ba boo xoolee ñi nga xam te ni sax ñun étudiants yi di jàng des fois dañ ciy joué wàlle sa emploi du temps ndax koor gi ngir bañ dog fekk la si àll bi am na ay cours yoo xam te ni bu war a nekk ay 15h 17h ay 16h30 yooyu prof bi mën na leen libéré pour lan bañ mu porter atteinte koor gi temps bi porter atteinte seen voyage affaire yooyu noonu te tey ji bu fekkee da nga war a wàcc 17h nga wàcc 17h bala nga ñëw fii ak embouteillage bi ak yooyu noonu bu fekkee ville nga jógee mën nga dogee ci àll bi te loolu liñ si mën wax mooy kani état mënu si dara parce que ñun kenn ku nekk si ñun yaa war a xool bu baax a baax. liir bu judd si kaw avion ban nationalité nga yaakaar ne moom lay am. bon waaye yow air gis nañ ne heure ndogu léegi mu jot te ñu bëri amaguñu oto ñoo ngi xaar oto loolu tamit ana naka nga ko jàngatee. waaw loolu tamit xam nga situation rek parce que fii moom yaakaar naa ne ku sañoon sa oto bopp ngay yor dèjà lu circulation bi xat sa oto bopp ngay nekk bu décanté nga mën a egg sa kër ku si nekk tamit boo sañoon da ngay am moto. doo taxaw fenn doo tardé fenn mais tamit situation obligée ñëpp tamit aussi yamuñu am na ñi nga xamante ne bon lu ñu passé sax dafay doon problème si ñoom kon ñoom fële que ñu obligé ñu taxaw ñu xaar ñu xaar oto yi day métti trop na am na ñi nga xamante ne sax ci tëli bi la ñuy ndogoo ñii ci mbedd bi la ñuy ndogoo mais bon aduna moo ni mel daal métti na trop mais bon dañ koy gérer rek dañ koy muñ. liir bu judd si kaw avion ban nationalité nga yaakaar ni moom la am. non bu fekkente ni lu ñu la jàngal sa droit mooy que ni doomu aadama boo xam ne dafa nekk si avion bi matricule avion bi matricule bi nga xam te ni avion bi foofu la nekk foofu lañ ko mën a boole quoi matricule avion bi matricule bi nga xam te ni avion bi foofu la nekk foofu lañ ko mën a boole quoi waaw ngelaw mën a mën ngelaw loolu nga gis. loolu na demee. ñoo ngi lay jaajëfal ko. waaw jaajëf. li ngeen di dund xaarum oto bi metti na ba amoo leen si ay jafe-jafe balaa ngeen di àgg heure ndogu jot wala ngeen weesu heure bi. waaw loolu moom si jafe-jafe lañ dëgg xanaa tey moom damay sant yàlla quoi ndax dama kontaan sax nii may waxante ak yow nii sax dama kontaan quoi ndax démb heure ndogu bi ma fekk si autoroute bi tey tamit bu may ñëw maa ngi 15 heures laa quitté Petersen oto du fa am. oto yi léegi da ngay obligé jël oto yi Grand Yoff lañuy yem bu ñu yemee Grand Yoff da ngay wàcc mujj a dox dem ñibbi ba egg xam nga jógee Grand Yoff tamit nga woor wàcc dox bi problème la quoi ñun ñu ngi am problème bu rëy si oto yi moom wax dëgg yàlla moom. bu judd si kaw avion ban nationalité nga yaakaar ni moom lay am. liir bu judd ci kaw avion non bon selon man sama xel bu gàtt. dañuy xool maanaam fu mu toll fi nga xamante ne foofu la toll ci dëkk boobu noonu fi mu toll ñu xool foofu ñu analyser ñu jox ko nationalité dëkk boobu. ok grand ñu ngi lay jaajëf. non c'est que affaire yi moom gaaw na trop moom c'est que boo ñëwee jël cag-cag bi moom fët mu dugal la xam nga nga ñibbi si mais nag dëkk bi moom yaa ma gën a xam c'est que cag-cag bi moom temps yi moom dox na trop moom naaj moom. mais loolu noonu du leen amal benn gàllankoor entre heure ndogu bi war leen fekk seen biir kër mais si àll bi la leen di fekk. non amul problème affaire yi nii mooy loolu am na ñoo xam ndogu da nga leen fekk ci àll bi mais mooy loolu mu koy parfois moom dëkk bi moom comme boo amul papier ni montage affaire gars yi moom dañ lay sonal quoi. liir bu judd si avion ban nationalité lay am. liir bu judd si avion ça dépend si avion bi muy si dëkk bi muy jëm rek bu demee France am na mun na am nationalité français bu dee fii Sénégal nationalité sénégalais lay am. ok grand ñu ngi lay jaajëfal. ñoo far yow frère yow amal jàmm rek. waaw situation moom métti na wax dëgg yàlla c'est que tali la rek tali xat rek ak travaux yi mais su tali yi paroon comme Fadia bi ñu baaree nii ak Cambérène
moo indi situation bépp mais bu pare moom alhamdulilah quoi mais nag gars yi dem moom ñu ngi dem ci ginnaaw immeuble lañu jaar dem Cambérène 2. mais gis nañ ne heure ndogu léegi mu jot te gars yi amaguñu oto loolu noonu tamit gis nañ ne xaw naa metti trop. non c'est gars yi ñooy wàccandoo rek ni ñuy xëyandoo noonu la ñuy wàccandoo moo tax buñ fi dajee rek oto day daal di manqué c'est que oto yëpp dañuy ñëwandoo nag mais ñu ngi dem moom wax dëgg yàlla. liir bu judd si avion ban nationalité lay am. liir bu dugg si avion ban nationalité lay am loolu moom sama xam-xam taxul ma bari. non da ngay wax rek ban nationalité la war a am. non loolu moom saa yi moom li ngay wax. non yow da nga siy wax sa xalaat rek ban nationalité la war a am. ban nationalité war na am war na am nationalité sénégalais de. am nationalité sénégalais de. am nationalité sénégalais de. loolu nga gis quoi. waaw loolu laay gis kay. ok ñoo ngi lay jaajëfal. ca mbokk internet yi ñoo ngi leen di kontaanee bu baax a baax tey nag gis ngeen lu ñu leen indiloon seen reportage tey nag ñoo ngi woon fii Parcelles gis ngeen ne sénégalais lu ñu joxe si seen avis ba tax na ñu leen di jox daje ba beneen yoon si beneen reportage ciao ba beneen yoon. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.